ak jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey ñu ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañoo bëgg waxtaan ak yéen naka ngay def ba récupérer say mot de passe ni sa mot de passe Google wala sa Instagram wala li nga xamante ne mooy sa yeneen compte yoo xamante ne si mu ngi sa biir téléphone te xamoo mot de passe bu fekkee niveau nga chaîne maa ngi lay invité à ce nga abonné aimer partager commenter kon fii lay xewee ci Aliou Vision on va ñu dem. voilà gars yi kon ñu ko wax ci début de vidéo bi léegi dañuy ñëw directement wan leen nan ngeen koy defee da ngay ñëw fii nga xam ne mooy sa base de recherche nga tapé mot de passe waaw moo ngi nii mot de passe ménagère léegi nga bës recherche voilà léegi bu ñëwee premier lien bii ngay gis nii ci kaw mot de passe Google de Google ngay tapé ngay bës voilà léegi mu ngi rechargé wu gis nga léegi bu ñëwee gis nga. dina ma indil li nga xamante ne si mooy 12 application yi nga xamante ne si 12 site ou application yi nga xam ne man connecté woon naa ko fii sama compte ni Facebook bi Google Instagram Jumia Netflix PayPal Twitter yëpp samay compte Google la samay compte la voilà VidIQ US léegi dama fàtte li nga xam ne mooy sama compte exemple sama compte Instagram may cliquer sur Instagram voilà léegi damay dugal li nga xam ne mooy sama mot de passe compte Google bi ma connecté léegi compte Google bi mot de passe bi lay dugal voilà léegi mot de passe bi nag lay dugal voilà gars yi dugal naa sama mot de passe léegi fii mu ngi nii Instagram mu ngi nii moo bind mu ngi koy gisee nii Instagram léegi sama numéro de téléphone laa ko ubbee woon léegi fii nga xam ne tamit si foofu la def bët bi su ma ko bësee rek automatiquement daf may wan li nga xam ne mooy mot de passe Instagram yeneen compte yi tamit yi nga xam ne lépp Instagram la yeneen compte Instagram yëpp nga xam ne am naa ko si téléphone bi day affiché automatiquement su ma dugalee li nga xam ne mooy option Instagram su ma dugaloon tamit beneen option bu dul Instagram seen PayPal wala US wala li nga xam ne mooy TikTok compte yi ma am yëpp nga xam ne connecté naa ko si téléphone bi damay indil seen mot de passe isaan fii option Instagram laa demee voilà option Instagram laa dugg moo tax Instagram yi compte Instagram yi nga xamante ne si moo connecté sama téléphone ak sama machine bi yëpp dafay affiché fii automatiquement voilà gars ñi nañ koy defee c'est très simple nii nii récupérer li nga xam ne mooy mot de passe ci sa téléphone bu fekkee niveau ko nag tamit chaîne ko leen ko waxee si début de vidéo bi email vidéo bi commenter daal di partager di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Aquel bacana no